asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñooy suivre Étoile TV Sénégal fii ci Tivaouane ak Sénégal ak li ko wër ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax seen émission pencum ngéwal tey ñu ñëw fii seet si ndaanaan bu mag a mag a mag muy Mame Youga mu doon troisième épisode bi nga xam ni waa Étoile TV ñoo la koy indil bon di nuyu Mame Youga bu baax a baax di ko ziar bu baax di leen wax ni kii ndaanaan bu mag a mag la di leen wax ni li muy def da ko mën lool macha allah doon ko ci ay maamam ci ay magam ci ay papaam ba tey jii nii ay rakam topp ci ay ginnaawam kon nag dañuy ñëw waxtaan ak moom ci pencum ngéwal maanaam lan moo waral ngéwal ak lan moo waral cool ak lan moo waral li nga xam ne mooy galañ ak peek waaye buñ jugee ci loolu tamit di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy aaru Tivaouane nu mu koy dundee acca léegi bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog askan bi waaye nag daa am lu mu leen dencal acca Youga ñu ngi lay nuyu. Assane maa lay fay. yaa ngi ñu ngi lay ziar bu baax. maa lay jëloo ziar bu baax a baax a baax. Youga ñu bëgg a xam yow maanaam li nga yëngu nii maanaam aaru tëgg maanaam lan nga ci yëg ak lan nga ci sentir. waaw Assane aaru tëgg maa ngi ci sant yàlla bu baax. ndax damay fekk samay baay ak samay maam def ko man ma ñëw doon ko ndax man awma lu dul aar man aar laa am aar laa yëngu ndax aar dama ko fonk daal dama ko respecté dama ko jox cër ba mu mat sëkk man ku ma gisee kuy fooy aar sax man du ma la nawloo ndax man damaa fonk aar waaw. ci kaw fonk aar boobu ma bëgg rek nga nuyoo ci sabar gi gaa yi dégg la aca bismillah. aja gaay yéen a ko gisandoo mi ngi noonu xale bi nga xam ne mooy doomu Kuli xale bi nga xam ne mooy doomu Aynu Maali mi ngi nii toog tey ñu war a waxtaan ak moom dégg ngeen loolu mu dugal neex na lool macha allah Mame Youga ma bëgg a xam bi nga sàjjee li nga njëkk a tëgg nu mu tudd. Assane lii mooy raamal. lii mooy raamal. ñu bari xam nañ ko ñu bari xamuñu ko. mais lii sa commencement tëgg. da nga ko war a indi ba mu leer nañ. ndax ñun Assane ñun ay doomu géwël lañ. dëgg la. ñun tëgg kenn mënuñu see nax Mbàkke Mouhamed kenn mënuñoo nax si tëgg ñun su la naxu ñoo doon ñu nax si tëgg te ñun macha allah ñun li ñuy def da nga koo man lool di sant tamit suñu waajur ñu ko si doon sama papa Maakuma Mbeng ndax lii lépp moom la su demee bay tëgg Tivaouane lépp moom la te ginnaaw yàlla tamit man Abdou Karim moo ma yar mooy sama mag. mooy Diallo. Diallo ñu gën koo xam ci Diallo. waaw. bépp xale moo ma jàngal tëgg moo ma jàngal aar li nekk si man yëpp ba ñu respecté ma fu ma jéem ñu naw ma ginnaaw yàlla moom la maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax waaw. moom Abdou Karim ñu koy nuyu di ko nuyu bu baax a baax di ko sant tamit di ko gërëm parce que lii yombul macha allah lii yombul Mame Youga ma bëgg ñu waxtaan ci tuuti rek ci ngéwal maanaam ngéwal këru ngéwal nan la ñuy dundee këru ngéwal maanaam nan la war a mel waaw. Assane kër ngéwal war nga xam sa kër ngéwal yow si ngéwal nga yaroo fa nga juddoo kër ngéwal Assane heure añ jot ñëppay jénn kaf ree xam nga loolu si ngéwal la bokk suñ añee ba pare teg ataaya suñ demul programme fa lañ toog sa ëtt ba di toog di waxtaan loolu ngéwal kese ko yor waaw. ñu ñëwaat tuuti ci ngéwal muy jëm ci wàllum tëgg ci laa jëm muy galañ
ak li nga xam ne mooy der ak li nga xam ne mooy bant yi seq li nga xam ne mooy sabar ma bëggoon nga décortiquer ma ko tegal ma benn par benn bu ko defee ñi ñuy seetaan gën a xam maanaam lan mooy njëriñu sabar. Assane xam nga sabar ba si galañ bi ba si der bi ba si sa xiir gi weex lii ba si bant bi xam nga sabar lépp ar la jënd la béy jënd la waaw béy jënd la ndax béy bi danga koy rey wat der bi ba mu set nga jël foor su woowee nga lañ set xoos ba mu mat ba mu set wit nga dem tëggi lii bant bi jibu la lii peeg la waaw peeg jibu la lii tamit jibu la waaw lii moom xiir la tudd moom galañ ñi naan dañuy wax sump ñi naan galañ niima waaw ma bëgg a xam maanaam der bi dégg naa ñu bëri ñoo xam ne nee nañ am na luñ ci mën a def am na luñ ci mën a utiliser ci lu bëree béy loolu dëgg la wala dëgg. waaw loolu man damay dox sax si ay mbedd ñu naan ma sabar bu fooq baax na waaw baax na. lan mooy sabar bu fooq. mooy sabar bu fooq nga tëgg si géew ba mu xar. loolu lu am njariñ la si nit. waaw. dafa am luñ koy booleel. waaw lu la neex nga boole ko. lu la munti neex nga boole ko attaque ëw kenn du la mën a dara. waaw. bu dee bant bi nag wala peeg bi galañ bi wala peeg bi. galañ bu damm tamit baax na. galañ bu damm ñu am na ñoo xam ne dañ koy soxla. waaw kon li ma la wax si der bi rek loolu moo nekk si galañ bi. sabar dafa am bayre te ñii ñi xamuñu ko. sabar dafa rëy laamin soo ko tëggee ñëpp lay dégg. moo tax ñun luñ munti def dañuy sant yàlla daal Assane. dañuy sant yàlla bu baax a baax. waaw ñu bëgg a xam lan moo la dugal ci aaru tëgg lan moo la ci dugal. waaw aaru tëgg lu ma si dugal xam nga ko. nee naa la dama juddu sama papa ak sama turandoo ñëw indi fi ay sabar ñun Tivaouane ñoo ko fi njëkk a indi ay sabar. Tivaouane kuy tëgg waa kër Maakuma Mbeng ngay wax doo wax benn géwal Tivaouane waa kër Maakuma Mbeng ñoo fi indi sabar ñoo fi indi lépp waaw. ñoo fi indi lépp ba léegi question bi dafa xaw a des maanaam soo déggee ma laaj la nan nga duggee ci aar ak lan moo tax nga dugg ci aar maanaam dañ bëgg a xam Mame Ndiouga da daan jàng wala da daan liggéey wala lu mu daan def ba tax tey jii mu suivre tëgg mi rek bàyyi loolu noonu. waaw dëgg la daan naa jàng nekkoon naa téer nag. ñaw waaw nekkoon naa téer sama papa moom mu sama yóbbu téer mais yooyu yëpp bëgguma ko woon man lii laa bëgg aar ndax ñoom su ma mosaan a dem di jàngi wala may liggéey ñoom dama leen gis ñu solu ba rafet dugg si oto yóbbu sabar yi loolu su ma ko gisee rek damay non man dootuma jàng ndax aar laa bëgg ndax lii laa xam lii lañ ma nàmpal waaw. waaw ñu ñëw tuuti ci aaru Tivaouane nan ngay dundee aaru Tivaouane fii nii. waaw aaru Tivaouane mooy sant yàlla rek ndax maa ngi am samay programme maa ngi koy tëgg ñi ma seq jàmm maa ngi ànd ñoom di leen jàppale waaw man Tivaouane man ñëpp laa am ak jàmm Assane. kon yow Diallo mi la jàngal tëgg ba tax tey jii nga mën ko ba ñu lay engagé est-ce que ber na la ñaanal na la. non man beraguma nag ba léegi maa ngi si ginnaawam waaw. mais damay gis ngay tëgg say programme bopp te Diallo du ci bokk. ankay tey la waalo gën a aay foo ma seen Diallo ngi si ginnaaw. waaw. ah bon waaw. mais ñun Tivaouane liñ koy gis bëriwul de. Assane mënuma dem sans kooku. waaw. baaki Serigne Babacar musuma dem sans kooku Assane. kooku lu mu mel si man. man Assane su ma jéenee sax dañ may respecté ndax ginnaaw yàlla moom ma jàngal aar sama taaw moom laa ko tuddee waaw. lépp ngir bëgg ko rek. lépp ngir bëgg ko te des na yeneen a yeneen waaw. ñu ñëw ci artistes yi nekk Tivaouane ñu bëri dégg naa fi ñu bëri bokk nga ak ñoom programme ñu am na ñuy def mais yow lijjanti woo loolu. waaw lu waral loolu. waaw damay xam ni nit bala ngaa tëdd yàlla dina la jox sa wërsëg. waaw moo tax ku ñëw sama programme na ma lay bàyyi nga def soo ba sa xol sedd ma bàyyi la nga dem waaw. may dégg ñu naan Mame Ndiouga dafa ñàkk kersa lu waral loolu. non man Assane ma ñàkk sew ma. waaw fu la jee bari rek mais man moom ñàkk sew. non waxal Sénégal yow yaay kan parce que il faut nga wax yow yaay kan ndax pencum ngéwél lépp ngi ci biir. waaw yow mi nga xam ne yow lañ invité ngay ndaanaan bi il faut ñu laaj la question yoo xam ne maanaam leer na ni carrément lii
même bu amee sax mooy loolu noonu waaw mais daal il fallait que nga xamal Sénégalais yi yow yaay kan ba tax ñu naan Mame Youga dafa ñàkkeer sax non Assane ñàkkee sow ma kon ni ma la ko waxee rek ni ma tontoo kon ni ma la ko waxee rek xam nga d'accord tamit dafa am ñoo xam ne dañ lay ñëw fekk la ba sa bii programme waaw di la jaay yëfi baadoolo te loolu du respect man du ma dem si programme kenn ba yàq ko non non man sama fula sama dignité sama personnalité man damay xaar ba nga woo ma may soog a dem man soo foo ma wóol du ma fa teg sama tànk man noonu la ma yàlla bindee waaw. kon mën nañ ni ku la engagé wul amoo droit dem ca xewam di tëgg. non non aw ma droit sax aw ma droit sax sol samay dal naan maa fay dem man su ma demul. waaw su ma demul programme maa ngi fii sama biir nekk toog taal sama télé teg sama ataaya waaw. lan moo tax may dégg ñu naan artiste Coly boo leen wooyee boo leen woowul ñëpp léegi nga gis leen fi lu waral loolu. ah loolu bari na loolu dëgg la moom. loolu moom dëgg la moom soo leen. lu waral loolu kóllëre la ak nit ki kóllëre la ak borom xew bi wala da ngeen a sentir dem fa rek pour soulager gars yi wala lan la. non dafa am ñoo xamante ni. seeni nit dañuy xewle. ñoo ñëw dañuy dem. mais dafa am ñoo xam ne dañuy seen baas. dem yóbbu seen sabar wala ñu yóbbu seen bongo. te loolu du aar da ngay toog bañ woo la. bañ engagé la. ngay soog a jël sa yëf dem. man loolu laay dundee aar boobu waaw. waaw yooyu damay faral di xool ci programme yi mais du ma gis à chaque fois nga fa cay nekk. ñeneen laay gis. waaw Diallo it du ma gis mu ciy nekk. dafa mel ni Diallo moo la yar ci loolu. waaw moo ma yar ci loolu moom. loolu moom maa ngi koy sant yàlla baax a baax Assane. ndax man Assane man du ma demul fu ma wóowul. waaw man noonu la ma yàlla bindee wax naa la ko man noonu la ma yàlla bindee. Mame Youga ñu dégg ñu ne jour nga woon. waaw jour laa woon Kaday Coly. waaw jour laa ak maa mënoon football nag. waaw. ak ban poste nga doon see. non man excentré laa doon see. excentré. waaw ñaata bii nga dugal. dugal naa ay bii moom mais mënu ma koo wàññi. mais mënoo ko wàññi. waaw. mais l'essentiel daal géré woon nga ko daal géré woon nga ko macha allah. non géré woon naa ko jàppoo maa ko gagné. waaw sama premier match bi may soog a football cadet. waaw préfecture jàppoo maa ko gagné. dafa mel ni victoire boobu moo gën a neex ci yow. moo ma gën a waaw fa laa jaaree bàyyi football. waaw. da ngaa gagné jàppoo rek bàyyi football. damaa gagné jàppoo rek bàyyi. lu waral loolu. ndax jàppoo Coly dër bi la. dër bi la te ñun ñu dëkk jàppoo ak ñi dëkk Coly xamante nañ suñu biir. waaw. bu baax kay. waa gars yi yéen a ko gisandoo mi ngi noonu pencum ngéwël nee naa la lépp la ñuy waxtaanee lépp loo xalaat rek dinañ ko waxtaanee incha allahu rabbi waaye dama bëggoon mu bégalaat gars yi tuuti rek ci cóol mi waaye su ma sañoon moom kese moo koy joué waaye gëm naa ni booy yi ci ginnaaw tamit duñ ci mën a bañ a ñàkk bokk parce que lépp ci ngéwël gi la aca Mame Youga bu ko defee nga mayaat ma tuuti rek mayaat gars yi tamit tuuti rek ñu dégg la. aja gars yi yéen a ko gisandoo macha allah loolu moo doon pencum ngéwël nee naa leen lu ne ngeen di gis Étoile TV moo la koy indil di bëgg ci yéen lool bu baax a baax yi ñi nga xam yéen ñuy suivre ba tey bon Mame Youga ma ñëw ci wàllum politique ma gis la ngay ànd ak benn leader bu ñu naan Diop Sy seen ànd nan la commencé ak nu mu dooree. waaw Assane tamit Diop Sy moom moo ma woolu ma dem këram mun ma dama bëgg na kon sa papa képp kuy leader Tivaouane tëggal na la ba nga falu yow dama lay jël man ni ko loolu amul benn problème man damay ànd ak yow man du ma tëggal kenn ku du man Tivaouane gii du ma tëggal kenn ku du Diop Sy man Diop Sy la laay tëggal sabar yi may tëggee moom ma jox xaalis bu bari ma jënd ko waaw. avant campagne yi wala biñ commencé campagne yi. avant campagne la ma jox xaalis ma jënd sabar yi waaw. nga jënd sabar yi après. après du ko jàppale ma ànda tamit sama mag sama xarit Modou Bol Pape Diouf ñuy def liggéey bu am solo daal si campagne yi ba yàlla def nañ bañ am ndam waaw.
waaw ñu gis ni da nga doon ànd ak Pape Diouf mais commencement bi dégg naa nit ñu bëri doon wax naan Mame Youga li muy def waru koo def parce que Pape Diouf magam la nangam lam noo xewoon foofu lam noo xewoon. waaw dara loolu jàmm salaam rek Assane jàmm salaam kese xewoon. non mais commencement bi dafa toroon. non dara mais mënu si woon ñàkk. waaw mënu si woon ñàkk. léegi lan moo waral lool maanaam Modou Bol dafa ñëwoon pour jël sa place wala lu waral lool. non xam nga moom mënu maa jël place am moom mënut a jël sama place. waaw moo tax man daal rafet na daal te yàlla def na si ndox mu sedd daal. waaw. kon léegi dañuy insisté foofu ba tey. maanaam Modou Bol dañoo dégg ñu bëri ñaan yàlla dafa dogal dafa am aar. aar dafa nekk ci moom macha allah. yàlla na ko yàlla dafal cat di ko nuyu moom it di bég ci moom loolu bu baax a baax bon ñu dégg ni ci biir dañ ni Mame Youga woowuñu ko Diop si woowu ko waaw Modou Bol la woo moom la dirigé moom la teg ci kanam waaw Mame Youga daal dafa ñëw rek ñu bëgg nga leeral ñu bu baax a baax wan ni Sénégalais wan ni waa Tivaouane carrément dafa am lu waraloon diggante boobu. Assane man waxoon naa la ko sànq samay diggu wax. sabari ma jëndi Diop si moo ma jox xaalis bari ma jënd ko kon li ma la wax rek damaa woolu ma ñëw. mi ma kon sa papa mooy tëggal Tivaouane te ku mës a tëggal Tivaouane mu falu. waaw loolu leer na. waaw. mu woo ma ñu toog sa kaw saal ba ñuy waxtaan. ma ni ko temps nangam nga may fay. man kase tëgguma naam ñu may àndal. waaw. kon lan moo tax Tivaouane. di wër naan Mame Youga woowuñu ko lu waral loolu. ah loolu jar wax. waaw la moo tax. man xam naa man ma la nday mbili gi xam naa loolu jar wax. mais yaa ngi Modou Bol jotoon ngeen a laale de daa mel ni. non jotoon noonu laale tuuti rek. waaw mais kon li ma la sànq rek yàlla def na si ndox mu sedd daal ndax Modou sama xarit sama grand. waaw après dama gis ni programme bi ngeen jëm rek yéen ñaar yéen a ko bokk da ngeen a waxtaan ci suuf. non dañoo toog daal pour ñu def lépp benn ñu jël sabari jël bool yi. ñu def ko benn programme. tey ji moo naa tëgg fee moom mu tëgg fii. kon programme jàmm day yàqu. dëgg la waaw moo tax léegi buñ xëyee suba. la ñu woo ñu toog saal Diop si ñu toog sa kaw. ñu toog waxtaan ñu jël man ma jël lépp li ma jàppoon lépp bàyyi ko moom lu mu jëloon lépp mu bàyyi ko waaw. kon daal bu ma déggee seen wax bu baax a baax dafa mel ni yéen ñaar ñëpp seen xol après dafa wàcc quoi maanaam xol yu rafet ngeen yor. macha allah moo tax yàlla may ñu ndam. waaw. kon ànd boobu ngeen ànd noonu liggéeyal Diop si ci liggéey bu sell boobu noonu. moo waral tey ngeen am ndam. moo tax yàlla may ñu ndam lu sedd guy. ayca ñu ñëw ci millions yi. Assane bàyyi millions yi Assane man sama million dégg man. non loolu waa Tivaouane ñoo ma ko wax de. waa Tivaouane ñoo ma ko wax. Assane ol boo ma roobee nga naa ma jox ma si millions yi man Assane yoruma ay millions. Assane non mais waa Tivaouane ñoo ko wax. Diop si da leen a jox million. ay yaa ngi Modou Bol yëpp. waaw dama laaj ko Modou Bol sa patron ne ko ana millions yi man joxuñu ma. waxuñu la million. yow laalu ma dara loolu sama xaalis campagne daal lañ ma jox. waaw. man de jox nañ ma xaalis moom. waaw jox nañ ma xaalis bari ndax Diop si jox na ma xaalis bari. maa ngi koy sant di ko gërëm. moom nit ku baax nit ku xam nitam. waaw heure bu ma fa demee mu yëkkati xaalis bari jox ma waaw. kon gars yi yéen a ko déggandoo li ngeen bëggoon mu leer dafa mel ni leer na millions yi nee nañ du dëgg. waaw jox na ko xaalis waaye daal jox na ko xaalis daal fa lañ mën a yem. waaw kon millions yi gars yi di dégg di ko ngulumee naan jox nañ Modou Bol ak jox nañ Mame Youga ak nangam moom nee na joxuñu ko million loolu nga wax de. Assane man du ma dellu ginnaaw. acca gars yi kon leer na mi ngi noonu kon bu ko defee rek dañuy daal di tàggatoo waaye balaa ñoo tàggatoo nga lancer benn message boo xam ne nii maanaam moom ngay jox artiste su Tivaouane moom ngay jox tamit jeunesse su Tivaouane. li ma leen di jox daal. nag kenn ku ne bëgg sa morom. xol yi na nga ko yéenee. waaw surtout xol mooy nit. xol bàggee Serigne Babacar Sy Assane man su ma yéenee nit lu bon wala may def lu bon. yàlla ma fa yàlla rey. xaw ma ko yore ñu ma ko Assane man fulla fayda personnalité moom la ma yàlla jox te maa ngi koy sant yàlla bu baax fu ma jënd bàkki alxuraan kenn dañ wax na ma booy bi damaa neex dafa am fula dafa mel ni ku dëkkul kër Maakumba loolu lañ may wax te ma fa laa dëkk fa laa juddoo fa laa yoroo sama yaa nga fa sama papa dafa teel a gaañu mais maa ngi sant yàlla bu baax néew ma nag sama benn morom waaw. ñëw ma sama benn morom bàkki Serigne Babacar Sy waaw. looy wax sa rakk yi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di ñëw te ñu bokk ci aar bi nekk ci aar bi.
Assane aar bi géej la na ñëpp ñëw ku ñëw nga waa lu sa waay wërsëg rek nga jël ko mais na rafet nañ bàyyi liggéeyante bàyyi wax lu ñaaw bàyyi sëriñ baaxul loo war a dem sëriñ dama togg say ginnaaw nga jox ko sa njaboot wala nga ci ba sa yaay mu lekk ba suur mais Tivaouane daal léegi daal xaw ma ban façon nit ñoo fi nekk waaw tamit surtout Assane waaw. yàlla baax na waaw su ngeen déggee ni muy waxee sax ngeen xam ni dafa wax ba xorom xaw a kii tuuti parce que li ko waral mooy ni gars yi dundee aar bi fii ci Tivaouane nee nañ baaxul santu yàlla kon gars yi defaraat leen ko bu baax a baax a baax waaye di leen wax émission pencum géwél moo nekkoon nii ngeen ko doon seetaan ci Étoile TV Sénégal di leen sant di leen gërëm bu baax a baax waaye dafa mel dafa am ñu muy sant. waaw dafa am ñu may sant nag Assane nag. mais munuma daa am ñooy gërëm. Assane nag munuma wax na te du ma sant sama jabar de. waaw acca ko koy awa buru këram de. waaw kooku Assane kooku dama jàppale si biir si biti. du am ñaareel. sa duus ba Assane ñaareel sa duus ba rek. doy na sëg. aja ñëw ci awa. non Assane. ki ma yor nii. yàlla dafa def dama muñal si lépp. waaw te uma dara nag. mais maa ngi sant yàlla. mais lu ma am man damay jógee programme sax. ba ñëw jël xaalis bépp. saam ko si kaw lal bi. man ko loo bëgg a def defal man noonu lay def. te man du ma ko nëbb. te moom mu nekk nit ku baax. nit ku ma muñal. Assane damay dem programme. ba ay 3 heures xam nga li nekk si programme. ay fajar ay 3 heures du matin ngay ñibbisi. mais man lu ma guddi su ma ñëwee sama reer dama koy fekk wala sama añ. di sant tamit sama yaay bu baax a baax a baax. di sant sama yaay. di sant ñi ma dëkkal. ñoom ñu nekk ay ñi ñu baax. maire bi Amam Fama. ñoom ñu nekk nit ku oyof. kër gi lu ma neex lay def. lu ma neex su may foor sama sabari fii laa koy teg. def lu ma neex. di sant tamit sama xarit. Gora Mbaye. Gora. maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. muy naanaan bu mag. muy nekk naanaan bu mag. moom dafa jàpp ni man su ma ko tëggul du way. waaw. dafa jàpp su ma ko tëggul du way. kon daal bu orchestre am taxawee boo fa newul xelam du dal. du dal. benn jour dem nay gisee sax fekk maa ngi am programme. ma tey li may gisee xomat ko mais santal yàlla. santal yàlla bu baax tamit maa ngi gërëm samay doom. maa ngi gërëm samay doom bu baax a baax a baax. ki ma jàllo may mi abi mbay mu ndaw. moo ngi nii am maas. yow Abi Diouf mooy sa baay. waaw. tey tamit di leen gërëm yéen ñi Assane. Étoile TV. Étoile TV. waaw yéen a xew de. waaw. waxal nga ni ñoolan. non yéen a xew. waaw. loo ñuy may ci Étoile. Étoile TV yéen a ko yor. Étoile. Assane. ana waa Étoile TV. yéen liggéeyu nday añu doom liggéeyu nday. aja gaay yi mi ngi noonu liggéey ndey ajub doom di kontaan ci yéen bu baax a baax di bëgg ci yéen lool di nuyu sama cadreur Ndongo Mbub di nuyu sama réalisateur ki nga xam ne mooy Gassama waaw ci wàllum lumière yi ñu ne Cheikh Thiam moo fa nekkoon gaay yi di bëgg ci yéen lool bu baax a baax a baax a baax di leen wax des na yeneen daanaan ñëpp la ñuy seeti di waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom di foo ak ñoom di reetaan ak ñoom aca gaay yi wasalaam kontaan nañ ci yéen